wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man abaat. bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Touba mbokki ji bokki taalibe yi ñoo ngi toog fii ci kanam Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif mu feggoog sëñ Mamour Mbacke moom sëñ Moustapha Falilou mi nga xam ne mooy jëriñ Touba ci kanam waaye ànd ak sëñ Modou Boussa Ba ak sëñ Moustapha Dieng ñu ñëwoon fi tey nag ci ngoon doon indi seen wàll ci liggéey Mbelem Touba mii muy jotaay bu ñu rafetlu lool ak taxawaay yi ba tax na Serigne Cheikh wala yëkkati kàddu ci turam ci turu sëñ Mountakha ci taxawaay yi ngeen taxaw ci liggéey sëñ Touba bi mu war ci yëkkati kàddu kon noo ngi déglu sëñ Cheikh incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. ñu ngi nuyu sëñ Mamour mi di ko yóbbante seen nuyoo ci sëñ Abibu ak ci waa Touba ci kanam yëpp. damaa defee ne sax buñ ne Touba ci kanam kon dama naa waa Touba yëpp wala ma murid yëpp ndax murid yëpp bokk Touba ci kanam ñëpp ci bokk bëgg ñëpp ci bokk gis-gis di leen jot it ñu yëpp sëñ Mamour mu taxaw ak cantam ndax fii nu toog moo nu fi toog ba bàyyi nu fi kon de moom liggéey lu ab liggéey boo xam ne ñëpp murid yëpp noo ko bokk waaye nag cant Touba ci kanam moom damay wax ne Touba ci kanam ci mbale ñu la bokk wala mbale ñu bokk ci Touba ci kanam waaye dañoo bokk lépp bañ jógee ba léegi mosuñoo tàggoo sëñ Abibu dafa naa ne Touba ci kanam bañ ci waxtaan booba ñi yëgoogoon dox yéen ñi ci xalaat ak mo te mu indi ko fii ci ñim ci njëkk waxal laa bokk te ba moo ko sëñ Abdou Khadir la ñu des ci kër Cheikh Bass mu ne ma na nga ñëw sama kër dafa am xalaat yu ma bëgg nu waxtaane ko te xalaat yi yaakaar naa ne bu doxee dana dem ba mbale mi gën a woyof ci yéen ndax buñ demee ba Pawa Touba yëpp war ci dañ koy def buñ demee ba fépp fi nga xam ne ma war na faa tax wala ndox war faa tay ci Touba dañ koy dindi te loolu leen waxoon nag nooy ci yoon danañ ci àgg buñ ci jógee daje buñ njëkk a daje wala bor buñ njëkk a wër Touba doon seet ñu ma tàmbale liggéey bi ca laa yendu ak moom ndax fu ma romb seen sànce wala léegi bu ñëw ñoo koy def daa fa taxawaat xool ko sant ca ñaan ca nag boole ci ñaan suñu borom ci barke sëñ Touba mi ñuy liggéeyal fañ jëmee liggéey Touba ci kanam mu jëm mooy ànd ak Touba dem jëm ci kanam rek fekk at muy dox Touba di dolli ko waaye liggéey Touba ci kanam di gën a yaatu bisu tey bii ñu ñëwaat nag di andi lu Touba ci kanam def ci male mi dañu defaraat seen yëf rek lañ defaraat mu gën a baax ndax mbale mi seen mbale ci lenn ci jëfi Touba ci kanam mbale mi da caa bokk fa ñuy defee hôpital ak fa ñuy defi làmp ak fa ñuy def am ndox ak fa ñuy defar ay télé kon lépp ci mbale mi ñoo am ci Touba ci kanam ci luy jëmee Touba ci kanam la kon luñ ci def ñoom lañ ko defal luñ ci def nag liñ ci andi tey jii barkeeloo ko ci liggéey bi wax dëgg yàlla kawe na sama njort lool yéem na ma lool ndax du ko defar lool loolu nag parce que bu ne ci ñu ko ñoom ñu yor Touba ci kanam ak bëgg guñ bëgg liggéeyal sëñ bi waaye nag ak nag kolle rek gu dox sama digg sëñ Abibu ak sëñ Mamour mii ak ñoo ñeeg Touba ci kanam ñëpp ndax sëñ Moussa Diagne nga ne moom xam na ni mu demee ak ñëpp nañu Touba ci kanam ñëpp Touba ci kanam daal tur wi wuyu na ko moom luy tax Touba ci kanam rek jëm ci kanam rek ña nga ca waaye maa ngi ñaan suñu borom barke sëñ Touba mu àggal leen seen yéene fañ bëgg Touba mu àgg fa nu bëgg ko ñun ñëpp Cheikh Mountakha bëgg ko suñu borom yóbbu fa Touba ndax defal na ko sëñ Touba ba noppi waaye nu bokk ci ñoo ko fay yóbbu kon daal maa ngi sant ak maag ci turu jëwriñ yi ma àndal nekkal leen fii ci male mi ñu taxaw male mi maa ngi sant ak ci turu sëriñ Mountakha mi ñuy liggéeyal te jëfam njëkk ci dugg maa ngi sant seen tur ndax mot li ngeen ci jëf ja li ngeen jëf am na solo matal na ko woyofal na yéen ci suñu kaw yàlla ngeen am jam ci la ngeen sëm ci barke sëñ Touba jërëjëf jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp tey siyaare tey jéggulu sunu yónneenu kilifa
di sëriñ Habib Mbacké mi nga xam ne moo jiite Touba ci kanam ak mbooleem donga yim ko àndal yëpp ñu ñëw fii ci kër Cheikh Ibra Fall ngir yitte ak ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogaayu Cheikh Ahmadou Bamba ñu ñëw ci suñ ndigalul kilifa ci kër Cheikh Ibra Fall fekk fi sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Ibra Fall niñ ko daa defe rek at mu ne bu safar teroo ñu jox ndigal sëriñ Abdou Latif sëriñ Cheikh mu ànd koog waa kër Cheikh Ibra Fall ngir nu seetal barab yëpp ak dëkk bi ndax ku ne xam na ne màggal gi looloo ci war a jiitu ñu ciy sant bu baax nag waa kër Cheikh Ibra Fall sëñ Abibu moom ku ko xam ne ab Baay Fall lim ci soññ nag bari na lool xam naa sax danoo ñàkk pëstéef moo tax mu xaw a guddee waaye ak yitte yi ñu jàpp waaye yaakaar naa ne bu fekkoonte ne teeloon nanoo jóg kon duñ guddee nii waaye noo ngi koy jégalu di xam ne Touba ci kanam nam daa def rek andi na addiyaam jox ko sëriñ Amdi Xadi te ñu fekk fi ndawam mu toog nii buñ ko joxee ndaw li rek day doy sëkk nu defal na ko ci liggéey bi rek. bokki Touba ci kanam yi fi teew sëriñ Maam Lamp Fall mi toog moom Cheikh Sëriñ Assane moom Maam Cheikh Fall ba mu diina moo yëkkati ay kaddu jëme ko ci yéen di nuyu ci turu sëriñ Amdi Xadi Fall mi fi nekkal Maam Cheikh Fall te sëñ bi ñaan suñu borom yàggal ak dundam bu baax te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal Maam Cheikh Fall lépp mu def ko ni mu ko soobee ñaan ko ak moom waaye itam mi ngi sàkku mbir tam ñaanal jëwriñ Sëriñ Tuubaa ji fi nekk di Cheikh Amadou Mountakha suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko ba lim ba liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee ñaan ko ak moom barakati Maam Cheikh Baba Mour diina sëñ baa ngi leen di nuyu baax te deen siyaare nag leen jot nag nuyób sëriñ bi ne mi ngi leen di jot nag nuyób sëriñ bi akuk cantam akuk cantam akuk ñaanam ci bis bii ngeen jóg jëm si ci moom ci moom te ñu xam ne moom kat kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ku ne day jàpp ne moom nga koy defal ngir yéeneem akuk bëggam mu ne kon lii ngeen def nag wóor na ko ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa la bu Sëriñ Tuubaa nangu mu ne ndax Tuubaa moom lu ci waay def rek ak foo ko defee ki nga ko defal mooy borom dëkk bi mu ne te borom dëkk bi nag daa amub taalibe mu tudd Maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu dina ñu bari sax di wax ne ñaari xalifa yi ñuy tudd benn la kii day xalifa càng gi kii di xalifa njaam gi rek tey nag xalifa càng gi waaye xalifa càng gi moo ñëw ci xalifa jaam gi indil ko siyaar boobu nag mu ne siyaar boobu nag da koy delloowaat murid yi nga xam ne ñoo jëm ci moom di Baay Faal yi muy liggéeyloo ndax loolu rek moo leen tax a jóg ndax loolu rek moo leen tax a jóg mu ne kon boo demee ne wax Cheikh Mbacke ne ko sëñ bi nangul na ko waaye na ko joxaat murid yi nag liggéey bii ngeen xam ne ci ngeen di xëy ci ngeen di gont yéen waa Touba ci kanam sëñ bi daa fas yéene ànd koog yéen te waxtu wu nekk nag mi ngi koy digle ku mu gis dana leen jox yéen ñii seenu cant royloo ñooña tamit ci yéen royloo ñooña nag ci Touba ci kanam ndax nii ngeen di def ci dëkk bi ñëpp ngeen ko defal ndax kenn koo gis muy ab murit yéene na Touba dem ci kanam kon yéen nag mu ne kon yéen nag boo jëlee tur woowu yor ko te ñëpp gis ko kenn koy naan ci ndox mi mbaa nga aw ci tëli bi kon loola boo ko defee mu ne kon loola boo ko defee sëb dërëm demu ci da nga di murit war ngaa xoolaat sa bopp nag kon sëñ bi wax na ne mi ngi sant bu baax tey ñaan bu baax nag tànk yi ngeen fi indi te daan ko ñëw ci moom ndax ñi ngeen ko daan ñëw ci moom mooy moom rek ñooñaat mooy ñii rek kon mi ngi ñaan yàlla ngeen ko fi yàgg indi te yàgg ko fekk te fépp fu ngeen bëgg liggéey bi àgg fa sama borom àggale ko fa ci barke borom Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall mu ne wax sax waruñu ndax kuy sant moom da nga ko tàbbi sab xol
indi ko saw làmmiñ indi ko saw làmmiñ dañu sant rek la ñuy def te ñun sant rek la ñuy def ndax sëñ bi ñu moom ndax sëñ bee ñu moom kon bu ñu ñaanaloon rek it kon bu ñu ñaanoon rek itam lam bëgg dañ koy def ndax ñaan googee cël lépp nekk kon li mu jox it kon li ñu jox itam xanaa dañ koy nangu rek waaye ak ñaan lañ koy def kon ne jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati